kon nak anything big fan anything waye bo mi de ah big fa waxu lo fi dara te ken waxu ci anything waye mu goga nak moy def birthday yi nonu la leg nak ah ñu sante yalla rek because dem nañ be am artist bo xamne creating na something rek da di ñew mu def buzz li lañ bugga yalla xeb doli ma ngi nuyu ñepp ku ci nekk sa tour ak sa santa di ñaanal ñepp yalla leen yalla defaral jamm comme ni ma koy waxe always gambia yalla fa yalla wacce jamm yalla def ko dekk bu naat yalla def li nga xamne mom mo taxo ñu vote fo ci yalla def lolu yep mu nekkalu soti ci barki bayñes yalla mun nako yomb nako yalla ñuko yalla defaral di talal kilifa loxo diine yi ñu ñaanal ñu di sakku ci ñom ñaan ñom kilifa diine yi di ñaanal ñi nga xamne ño febar nekk ci l'hôpital yalla leen yalla may wër di ñaanal ñi nga xamne ñom la ciabi fete gannaaw yalla leen fa yalla genné ci barke salatil fatiha di wax ne ma new rek duga ci programme bi nuyna ñepp ñi nga xamne ñoma jotta join fi ak ñi nga xamne ño ñewa gut ak ñay setan bu ma paré nuyu ña ñepp di leen ñaanal ñom ñepp luñu yootu yalla leen ko yalla defaral ci barke bañes di wiss nak suma yaay jo xamne mu nga ca gambia demba la won baab de ya muy sofi ndaw tamba ngeen gis ma ajna talam bi muy ku bax ko xamne lu nekk la ma defaral ma koy wiss happy birthday di ko ñaanal yalla nako yalla defaral lim bëgg yépp seri lang tombom tamba yaayi meri ak aline sar ak aji djouf mami ya ñima goro papa si yalla nako yalla defaral jamm ci barke salatil fatiha ak ña juddu won demba yépp gis na ni ñom ñang balu ñom ami ndjay ñom ami koka demba la won sen birthday ñepp ma ngi len di wish happy birthday ma ñew rek duga ci programme bi tay nak li nga xamne moy nek suma programme tay gis nañ ne coalition bi ak new government bi ak ñi nga xamne ño nekkon ci parliament bi dem nañ ñu vote li nga xamne moy loi yu boni yaay jamme defone fofu yépp ñu daal di ko gene indi loi yo xamne bo nekké xondat yes mën nga taxaw nga nekk president ci réewi gambia bo amé xondat yes mën nga nekk vice president ci réewi gambia bo amé xondat yes mën nga ñew nga nekk joj ci réewi gambia li nga xamne loolu la yaay jamme doon sukkande ku ba nga xamne du jël suñu réewi suñu doomi dekk yi nga xamne jàng nañ baye seen kayiti warona tok ci réewmi liggéeyal réewmi loolu yépp yaay jamme nekkon na lo xamne def ñu ko xañoon yalla def ba nga xamne loolu ñew na ñu bot ko ci parlement bi ba nga xamne loolu ñooñu dinañ mëna ñew nekkal ñoo xamne dinañ liggéeyal seen réew lolu fogg na defé na né ku né contane na ci because lo bobu bañ ko vote because Adama Barrow def des flow constitution bi ak new government bi lo bobu bañ ko vote né kana lo xamné ñeppa ca né kon du APRC du kenen ak kenen ñeppa ca né kon ñu vote ko ñepp d'accord né li lañ wax ñu def ko ñu té lolu né ka lo xamné ñu contane nañ ci sawar nañ ci mu né ka li nga xamné ki nga xamne moy solo sandeng lolou la doon xex ci rewmi mom damay jël ndam lolou da di ko denka ndax solo sandeng lolou la doon xex be yalla def bu ñaaka ci bakenam bu fekke ne adina doxna belam doon xex lolou ñew ñu gis ne amna ci rewi gambia kon dañuy daadi wax ne jaajeuf di jaajeufal solo sande diko wax ne ko jamba ja nga xamne mom lañu bugalon barki demba ak demba be taxone mu genn rek di def lolou nga xamne mom la doon protect lolou ñew kon mom solo sande bu tedde tay ci bamelam dina tali ñuy wax ne president Adama Barrow ci ay fan yu neew muy filé ganaw suba dina dem fi nga xamne moy réewi Sénégal bu joggé réewi Sénégal dina dem réewi Angleterre mi nga xamne ño colonize Gambia bu joggé Angleterre dina dem Paris kon ñu xamne president Adama Barrow mbolom rew yo xamne demone na be sen digante ak Gambia bugona ñagas mom bam ñewé bu nge buga ñew nak pour nak fédéré coloré ak ñooñu because on put kenne Gambia Sénégal dama ne ben gemeñ bo xamne la meñ nekk ci biir nonu la Sénégal déké ak Gambia mané won Gambia ak Sénégal Adama Awala lool la waxon ci jamono campagne ba muy Adama rek ak Awa Awa deka Gambia Adama deka Senegal ba nga xamne president Adama Barrow ba mo dem Senegal nekuton ci ciobarem gison ngene president Adama Barrow dafa dawon dem Mali joge Mali
dem Senegal té lolou yeb nekul won ci ay ciobarem nek lo xamné khat khat la won nit ku bon togon ci rew ma 6 rew ma nanguuta genn bu démé nak ba tok beñ wat lokom inaugurate ko bu waré nak djublu ci ligéyam warna dem nak séti Senegal lolou nekana lo xamné dinañ ko rafetlu bu joggé ci Senegal dem Angleterre joggé Angleterre dem Paris lolou moy li nga xamné moy update yi nga xamné mom la ñëwon pour wax tay nak suma waxtaan yeb di meen waxtaan tay dama ne won sax duma dugga ci yaaya jamme o ma dugga sax lu dem ci gambia tay suma waxtaan yeb dafa nekkon lo xamne dafa nek actuel bo xamne fan yeb nit ñang ma call ci telephone di mako wax te ma nekkana ko xamne bala may wax ci mbir dama koy gestu wat call ñi nga xamne ño nek Italy laaj leen call ña nga xamne ño nek Gambia té man ñima laacé ñepp question ñi nekk Gambia yeguñu fenn fo xamné président Adama Barrow ak gouvernement bi ñu ngé waaj pour deport xalé yoyu nga xamné ño nekk ci bagwe bi fim nekk ni kañ man li suma wax moy li way kat bi way xalé bi nga xamné moy def fan yi beuz né anything waxuñu anything manako big fa waxulo anything yowit waye tay man dina ñew ma wax anything ndax lima bëgga wax li dem ci anything moy xalé suñ doom yi nga xamne ñu nga libya mbokk yi la xew libya ñaaw na torop mu nekk lo xamne bu fekke ne yor nga lamine di wax mbar nga yor gemeñ di wax mbar nga yor sa baram yi di binda war nañ ci gestu nak ndax government bi def ci ay matuway te du gambia rek de because suñ doomi gambien ya nga libya suñ doomi senegalais ya nga libya te tono ga suñ bokay senegalais ak gambien ni di jatt ci libya nekana lo xamne metina torop metina metit bo xamne war nañ ci jog ñu wax ci ndax li tax ñu war ci jog wax ci moy bo ci amul dom am nga ci mboka bar nga am ci xarit bu ci am bokar dom ndaxal ñu ngi len di japp di len di tej ci kasso bi imaginal nga jappani tej ko ci kasso joxuloko lum lek joxuloko lum nan bem de bem nop ci fan ko tej te lolou mu ngi nek lo xamne lu xapul la dama ko laacce ma dox ko gestu ko mu nek lo xamne lu deug ñu yone ma ben audio bo xamne ma ngi deg xale bu gor bi libya ci bopam la nek mu ngey yuxu di laacce ndimbal la buga may wax li nekul lo xamne ligéyi président Adama Barrow because président nekul ne lu lek président mo koy def dedet président Adama Barrow dafa ñew mu ut ki nga xamne moy loya dabo nek président pour ñi nek bitim rew ut ñi nga xamne moy batam bi du nek ki nga xamne moy justice ku ci nek ut ki nga xamne moy interior ministre koku mo responsable mail touyek policier lu nek kon nekul lo xamne lu nek dañuy ne Adama Barrow buñ waxe coalition bi dinañ ci o ki nga xamne moy loya dabo mu gestu suñ jabot yi nga xamne ñu nga torox ci bagwe bi xalé yi so nañ ci bagwe bi te xalé moy neki mag elek may wax ni na bagwe xalé yi nek ci bagwe bi ñu ngi len di dor di len di toccho di len di rey di len di def ñaawtef bu nek ñaata dom ñaata njabot ñoo reer Italy ñaata nit ñoo nekk ci Italy bi mbar ñu dé be dem be dé té seeni mbokk goma guñu né seen dom yi dé nañ mbokk yi mu nekk lo xamné war nañ ci taxaw torop damay faral di wax naan président Adama Barrow ak gouvernement bi liggéey bi leen di xaar bari na lool muy ci bunta bu nekk because mbokk yi umpu leen né den joge ci president bo xamne dictateur la won mu nek nit ku bon ko xamne ñaawtef bu bon bu nek def na ko ci rew mi be waralon xalé yi di jël bagwe bi ndax bugu lo tok ci gambia nga gis ne japp nañ la ak tay rek ñu jappal la tej la jappal la dor la jappal la def la jëfine bu ñaaw bu nek taxone xalé yi jël bagwe bi be pare bagwe liko indi moy nit yi ñu ngi ci europe bi ngay and ak nit koku ñew yobu yaaya maka yobu papa maka jëndal nakala tudda yaayam kër sampal koko jëndal papa am kër sampal koko way yow mi xaritam nga yaakar ne ki europe la ko jëlé yow mi xaritam nga ne xaaral ma def ni mo bala ki di ñew di ma may ndessiti dressam yi ma di ko sol
mbar mu may may ndesiti yereem yi mo indi mbar ndesini parfonami mi mbar bu ñewé ebba ci kanami motom bi may and ak mom lolu motax xalé yi nga xamné dañ am jom ñu jël bagwe bi té bañ jëlé bagwe bi ñu ci bari dé nañ waye ñu ci bari duga nañ bu féké nak né dem nañ ba gis né xalé yoyu duga nañ Italy nañ leen jappalé jappalé moy li nga xamné mo war ci xalé yoyu ndax man Italy kat ak Europe fi ku ci nek xomless di fanan ci beda yow la neex because tuba bi buñ lay indi dañuy def agreement bo xamné bo ñëwé dañuy def agreement ak UNHCR ñom lañuy défar agreement ñu tégg la ci kam yi buñ la téggé ci kam yi di fa dem nga wax li nga xamné nonu nga bëgg défé sa asylum bu féké tuba bi nangu nañ sa bu féké tuba bi nangu nañ pour jox la asylum ñom dinañ la jox sen asylum yi bot bu féké tuba bi tam nangu wuñu pour jox la asylum légui sax ñom duñ la génné daxala sa dëkka duñ leen dax dinañ la fa bayyi nga xam ni fay dëkke waye duñ la génné man xalaatuma ci président Adama Barrow ak coalition bi lolu déguma ko ci sen gemmiñ ndax kat président boko jégé dang koy jappalé ci zahir ak batin président Adama Barrow ak coalition bi xamnañ né liko fa tek ci xalé yi la bokk kon président Adama Barrow pour yeen xalé yi nek ci Italy ak Germany ak Suisse nek ay refugee ngeen dalal sen xel baña jël propaganda président Adama Barrow deful agreement ak ken pour délosi len lolou nekul ñewuñu taxaw bu fekkon amna di ngeen ko dégg ci news mar ngeen dégg ko ci press conference mar ngeen dégg ko fen te président Adama Barrow fogna mom ci ligéyam bi bu gëna bu élégué mu am woy bu rafet foguma ne président Adama Barrow dina outal bopam woy bu ñaaw ndax jël ay xalé yu nekk ci bitim rew xosul be aga bitim rew wara ñew pour bil Gambia élég foguma président Adama Barrow xalaat na pour délo len Gambia dedet ño coalition bi lolu su sen programme te waxuñ ko te xalaatuñ ko bu féké tam mu ci xali dinañ ko indi waat motax ma indi ko tay ci sama waxtaan bi man lolu rek moy suma débat tay lolu la bëggona def débat pour dalal xeli xalé pour ñu xamné président Adama Barrow defaguko because Gambia fateluko lenne ñu ngi ci rew mo xamné rew naka la freedom of speech ñu ci démocratie bu fekko lolu amna Khalifa Sall dina ñew wax né immigrants yi nek ci Europe bi dinañ leen délosi ñi nek America rek nga xamné ku président bu bon bi ñu ngi leen di délo lolu mu ngi nek lo xamné suñu nakar la astuma ñi nek Europe te joté wuñu kenn joté wuñu kenn dañ xosul bagwe nek lo xamné da ngay joggé fu sori sori ngay joggé ba aga Italy yeen tamit wax bu wéré no pay koy déglu wara wér kan mo xalaat ci adina puy jël ay xalé war leena délo Gambia gannaaw bañ jalé dajé toono gu metti gogu ñu daj nga war leena délo Gambia mbokk yi nañ leen ñu bayyi suñ xel nañ leen ñu bayyi suñ xel té ñu jappalé président Adama Barrow jappalé suñ bopa té yeen ñi nga xamné tam ñoo aga ci Italy ak Germany ak yenen ci dëkk Europe yi amna ci yeen li nga xamné moy waxtaan because fan yi amna xalé yu ñuy japp rek fekkal la ci boss dé loola likoy waral dina ko léral ndax buguma ngeen dégglu waxi gaay yi APRC ñu leen di jaxasse di leen di janaxé ngeen di indi jaxaso yo xamné bu élégué di ngeen outal président Adama Barrow sikka té fekk président Adama Barrow deful dara yow da ngay dem Italy nga duggal fa asylum té Italy yépp European Union la nga dem duggal Italy tek fa sa loxo né asylum la nga joggé ci Italy dem Germany tek fa asylum buy fukké bu ko défé ñooñu ñu contact UNHCR nga wax fi li wax fi lé loolu du ben loolu mo leen dé indi problème loolu moy li nga xamné mo leen dé indi problème ñu leen di délo bu féké aga nga Italy nga tek fa sa loxo nga continue nga xaar yalla nga julli xaar yalla sa asylum genn nga tok ca rew ma nga tok bu féké am nga kayit nga dem ca dëkk ba nga bëgg dem bu féké amagulo kayit nga tok fa nga xamné fa nga tek sa loxo waye tek sa loxo fi
tek sa loxo fe demati tek sa loxo kon yow kan ngay am kayit te xalé yu goor yu bari ak xalé jigen yu bari ñi dem def asylum lolu mo len de indi problème bu ko defé ñuy complain ci gouvernement gambia bi te gouvernement bi deful dara yeen gambia umpulen yaaya jamme demone na be sign ak european union bi le say bu wi non election def len di delosi adama baro du def lolu because president adama baro xamna ne jigen ñi ko sandil carte ñepp sen dom yaang ci bagwe bi xalé yi ko sandil carte ñepp sen brodo yaang ci bagwe bi mbokk yi ko sandil carte ñepp sen askan yaang ci bagwe bi dama le president adama baro ak government bi buñ dimbalé wul xalé yi bagwe yi duñ xalaat pour delosi len because lolu ben dina jur yaqute ci mom adama baro ben lolou du avancement yi gambia because xalé ño wara dem bill ay factory gambia be bagwe du amati xalé ño wara dem ubi ay company gambia be bagwe amati bu fekke yalla dimbal nañu be xalé yi ñu liggey ci europe bi am xaliss dem gambia invest ko gambia ñaata bagwe la lolou mu na ray bagwe du amati because tay buma demé ma jël fukki xalé mar xondal xalé keneen ñew mu jël xondal xalé keneen ñew keneen jël 1000 xalé fan la bagwe di amaté ya nga liggé ci compagnie di dajalé say buñ la buggé yoni nga dem europe because bagwe yeen visa jafé wut pour ngeen xamé ko nonu bo liggé nga am nga denc sa account nga am account bu xelti bo démé nga apply visa they will give you visa mu nek lo xamne dina yomba ci yeen kon president adama baro xalé yi nga xamne ño wara amé elek gambia nañ len bayyi ci italy bi nañ len bayyi ci germany bi nañ len bayyi ci swiss bi nañ len bayyi ci italy sweden ak fuñ muna neka because xalé yi ñewuñu pour dekk gambia pour dekk italy xalé yi ñewuñu pour dekk germany xalé yi dañ ñew pour ut doole ñibi waat gambia ndax jabar dawul dafa dani dole xalé yi luñ am lum bari bari gambia la dem lum neew gambia lañ koy yobbu nañ leen ñu jappalé xalé yi li leen indi ci bagwe bi waxna ko te dina ko bantu wat bu fekke nit ya nge dem di dawal Range Rover ngay dem di dawal ay kër wa légui man damay topo sa gannaaw be kañ pourquoi pas li nga am ma dem manit ma liggey be am lool lolu mo jur bagwe waye bu fekke ne tam xalé yi bagwe dem na be axe fi suñ dom yi di de ñu leen di tej ci ay libya bi di leen di toroxal kon nak jot na ngeen top ndax bagwe bala libya di am yoni gal gi mo fi nekkon tanje lañ daan dem ñu dugg ci gal yi from tanje ñu dem direct spain man mi di wax sa duggon na ci aguma nga joge lolu sorry maroko mu ñew ñuy dem be maroko ñu jalla ñata xalé ñoti dé way ñata xalé ñoti dé dem spain yoon bobu dem be yaqku amatul yalla indi ñu libya way xalé yi suñ doomi suñ dérèt muy xalé sénégalais bi gambien bi malien yi africain ñu tok ñu xamné yalla amna benen ndawal budul kobo yalla du tej bunta tej planter faw rek yalla ubi planter tej bunta mbar yalla tej bunta ubi planter bu ko défé ñu tok ñu xaar lenen bu len demati ci bagwe bi te ki nga xamne moy loya dabo loya ousseynou dabo mu dimbalé ñu ci suñ dom yi nga xamne ño nek libya ñu len di toroxal di len di ray di len di def jëfiñ bu ñaaw nañ len du dimbalé ñu wara ñëwé bala ñuy wax ñata nek ca italy mbar ci europe ñu wax agum ñi nek africa sonnañ trop gis nañ li nga xamne mo xew south africa ñuy jël ñi nga xamne ñoy africain di len di ray di wax ne ñoñu ño tax be muna tu ño am liggey south africa li fa xew metina senegal jog len ñi nga xamne ñom lañ ebal ci embassy nañ len ñu jappalante buñ la ebalé ngay embassy ambassadeur sante ka ebal la boy de sax ngir sa domi rew dimbalé len waye xalé ya ñu ngi len di jasi di len di marto di len di semeñ ci dëkk yoyu façon de bu ñaaw bu nekk ñu koy dé nañ len ñu dimbalé suñ bopata dimbalé Africa mën na melni Europe buñ taxawé pour ñu jappalé Africa pour mu dem Africa dina dem waye buñ paré rek né Africa warta dem Africa du mossa dem
يروح فيه درانيكو فيه في بلا في نيكا لغاية ببقى ده مو في نيكا بو باري تبابي ديلكو تاكسي بو دمي جنة جي بيتك نيو روشي جي تاكسي بو دمي لغاية بيل بيبا نيوه نيو ديل جي تاكسي لو نيكا تاكس لو نيكا تاكس نالي نيو ديمبال سنج بو با ديمبال انته جيل أفريكا ديمبال لكو مي سنغال مي غامبيا مو دم جي كانم President Macky Sall mang lay ñaan la xew ci South Africa ngeen jog nañ jog ñu wax ci anything and anything niko xale bi waxe mo gën li metti na torop metti na be ci kanam yalla bu ma ci joge ma ngi ñew ci ki nga xamne moy Africell ak Kiwicell ki nga xamne moy Mohamed Dia ak Badara Mbay problème yi bari na torop fani wax yi bari na torop li nga xamne mom la mohammed jadi fight man wax daga fa neex yalla andana ci because den jël li nga xamne moy gateway bi nga xamne gamtel ñoko warona amé ñu daal diko jël jox ko ki nga xamne moy Africell limay wax rek Africell kanako mom du gam narié ko mom lolu business nari la ñom buñ amé ñu koy yobu sen deka kiwisel neka lo xamne domi rewmi moko mom kiwisel neka li nga xamne domi rewmi moko mom ñu war ko jappale lolu moy li nga xamne mo taxone ñuy joy nan 48 million yi yaaya jamme jël sa ca yobu ko mu ngi joge won ci gateway bi ñu jël jox ko Africell lolu neka lo xamne gamtel ñoko wara control lolu di indi kom kom ci rewmi di indi alali rewmi kon dafa melni yaaya jamme dal ñaawtef yam doon def ba tay ñu ci bëgga continuer pour lan lolu president adama baro boko jégué bu ko yaqal jappalé len ko bu len xol né ki suma mboka la mo wara nekk ci place bi dedet nañ len bayyi waxi mboka ak waxi ki mboka la mom la wara jox protocole ki mboka la mo wara am li ki suma dom la mom la wara jox lé li nekana lo xamne du yobbu gambia ca kanam du yobbu ca gambia ca kanam xam nga man lima guga baña dega fan yi moy li nga xamne momay énervé te ken waxu ci anything man na dina ci wax anything ñi nga xamne ku ci nekk mu ngi nan adama baro mako xexalon ma xex be ad yaaya jamme dem xexi yaaya jamme bi he gambia du xexi kenani de xexi yaaya jamme bi du xexi kenn nit du xexi diaspora walé gi diaspora bi kan nga gis ku dekk ci diaspora bi genné carte rek né ma koy sandil yaaya jamme ma koy sandil adama baro diaspora bi dégala ñom amon nañ sen cadeau ñu jox ko coalition bi amon nañ sen dimbal ñu jox ko coalition bi waye li tour bi mo uyu bopam coalition la won nga indi suma cadeau ma indi sama cadeau kala indi cadeau kenen indi cadeau ñun ñep ñu and boole suñ cadeau li moy coalition motax be coalition deger waye duma semba duma paté duma yoro duma kale ma donné ton du kenen mo donné ton coalition bi yalla moko tek du nobody du gambian diaspora bi du kenen ak kenen be nga xamne president adama baro bu gambia diaspora saxate sax lolu la wara def mar lolu la wara wax lolu du nek lo xamne lu rafet la ku ci nek nga bu ga dem ne ma jégué adama baro wa legi kay la ñu waxtaan nak kay yeena wax ne president adama baro na liggey wa legi ki nga ebal ne mu liggey para nga everyday nga dem mu natalo ak yow te nga ne ko mu liggey te kay nak ma wax leen ku ci dem gambia ku president adama baro gisul nga mer gis nga ma ne kon ci diaspora bi di xex te dem na gambia ñaan audace munuma gis president adama baro ma defon li munuma gis president adama baro nan le ñu xol ni ñuy defare gambia mun nga dem gambia defar ko te do gis president adama baro gambia mun nga ko dem nga defar ko te do gis president adama baro ñaata senegalais ñu am alal ñoy jël senegal def ca lu baxa baxa bax te bugu ñoo gis Macky Sall ñaata senegalais way yeen tam am lañ cheikh amar gambia am nañ ku melni cheikh amar mu ngi gambia am nañ ñu melni aida ndjonga ñu ngi dekk gambia am nañ ñu baxa bax ño xamne gambia yeen tam ku gëna bax gambia am na ci africa
rew ku gëna baax juddu yu melni doomi gambia gisatumako ci mbax ak mëna def lu baax ak mëna jappalante nañ la ñu def lolu te tu faté le président adama baro jappalé wuñu président adama baro gisuñu président adama baro jox na kay poste joxuma poste président adama poste liggey bi yeb li muy bari yeb djuroom fukki gambia doomi gambia mbar témer mbar lu mel nonu ñoo mëna liggéeyal gouvernement bi té ciékal doomi gambia ni xéxal président adama baro ak coalition bi ñaata doom ci gambian ba gëna ndaw bëkk ca gëna mag ñoo ñu ñe président adama baro daf leen mëna jox liggéey président adama baro ni mëna joxé liggéey wax na ko talal na loxo gi nga xamné ñoy diaspora bi ñi ci am alal nañ dem gambia ñu invex bo invexé dimbalé nga gambia bo invexé bo ubé radio mbar nga ubi sax londri londri rek nañ wax londri li faute mbar nga ubi sax compagnie bo xamné pour jaar xorom rek la xorom mbar kané mbar tamaté dimbalé nga gambia ya nga jël ñaata doomi gambia ñu liggéey fofu ñaata doomi gambia ñoy liggéey di fay salary salary bobu di dema ci sen wajuri non lañuy dimbalé government bi non lañuy jappalé government bi waye du man ma wara dem natalu ma wara dem def lé ma defon lé ma def lé lolou nek na lo xamné jaaduut buma joggé ci fofu gis na né ki nga xamné moy wiri wiri man of no stress man koy gërëm di ko santa because demba gis nañ mu def defin bu rafet man dama ko yaga wax né ki nga xamné moy former CDS baaji mom dafa yaga muna dof dof lu ci kaw nit ñi muna yaga ambiance ci kaw nit ñi be taxna be ñepp fonk ko ñepp buga ko ndax mom foko gis mu ngey top rek ci kaw nit ñi di ré di rafetal ak lu muna xew mu ngi rafetal CDS baaji waye ami bi nekkal lo xamné ami gambia dañ ko wara jéxati sét ko sétat ko raxas ko raxasat ko because ami bobu nek na ñoo xamne am nañu fa nek istil di wax ak yaaya jambe ku ci melni colonel jaaju mi say bu nek ku ko tak yaaya jambe di joko ak mom colonel jaaju di wax ak mom li xew ci gambia nek na lo xamne ami gambia dal dafa nit ñu ligeyat ko ki nga xamne moy ml ba maba gene nañ ko waye maba tam umpulene amna ñaawteef yu bari yu fi amone maba loxom setu ci mu nek lo xamne ñom maba war nañ leena arrest tek leen ben place xol li nga xamne lool la ñoo lool la def ak lim defut parce que maba biñ defé emergency of state mom la won maba ml ba mi biñ don plan pour def coup d'état mom bokon na ci ml ba ak savage mi ñoo dem be kanilay bagage dem ci yaaye jambe sa ca torok bem fess ay bagage te ken xamagul fiñ len yobbu savage mi umpulen ne mo ñewoon ak lamine jaaju ak ki nga xamne mo rose ke tamune ak lamine jaaju ak ki nga xamne moy lamine jaaju nek na ñi nga xamne dañ len wara check checkat len setat len bu baakha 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 baax savage umpulen ban ko fi oyé ñu wax ne ki ni bañ na dem savage dafa don dof doflu di wax ne xamul li xew savage ne waw dañ am gambia dañ am new president kan moy suñ new president kanako watlo savage mi ne kan lo xamne dañ ko wara setat momit setat ko ak ki nga xamne mom lañ def ni suñ cds baaji bu sb suñ cds baaji bu sb ñu set len setat len ñi ñoy ñan ami gambia nañ len ci taxaw ndax yaay jamme ñaawte fim len mina ton amatul gambia amatu fa mu nek lo xamne ecomog gennagul gambia yalla ñu dimbalé ecomog ba légui mu ngi gambia bala ecomog di de genn gambia liggey bi everything na nek lu correct bu len deglu baaji yi bu len deglu baaji yi nak ne do ko bandum jaruño olu ay say lañ sa bañi demba munuta nek sa noni te sa sopé tay mañi demba ya buñ nango tay sen pexé jubut waye sen pexé bu jubon ni ko li du am mu nek lo xamne lañ leen di baye suñ xel ci lolu bu baaxa baaxa baax ñu topato leen ñu tag leen ci ben place doma bi nga xamne moy David Colly japp nañ ko mu nga may tout ma contant ci lolu torop contant ci lolu la def
ma gis ne daal président Adama Barrow liñ ko doon doyee mot na ko, liñ ko doon doyee mot na ko, because bu fekkee ne ñii ñoo jàpp suñ broda yi rey, ñii ñoo jàpp suñ sista yi réeb leen, tocco leen, teg leen ci ay place, ñii buñ gisoon ñuy tambaalu ci Gambia kon ni kon tey suñ xol yi duñ neex. Waaye ñu ngi gis ñu ngi leen di teg ci yenn place, di leen di arrest, di leen di jàppa, mu nekk loo xam ne lu dégu la, lu dégu la. Mu nekk loo xam ne lu dégu la, lu war a am la, te bu amee Gambia yëpp dinañ ci kontaan. Jongu la si yi ñu jàppa ñu bàyyi leen xel, ñu wan ñu ñi nga xam ne ñooy niiwi, because mun nañoo jël anybody ñu suli ko ne kii mooy niiwi solo sànne mbaar, kii mooy niiwi keneen mbaar, keneen mooy niiwi keneen. Mu nekk loo xam ne nañ leen ñu bàyyi suñ xel, because jongu la si dañ doon jël nit peegu ko ci ay siditam lañ ko doon peegu, eb ko ci torok yóbbu ko, buñ la yóbboo sànni la ci biir teen, ci biir teen lañ doon sànni nit ñi, di jël ay nit di leen jox jasik, te jasik sax ñaareel duy lekk yaxi nit, jasik duy lekk yaxi nit. Mu nekk loo xam ne nañ ut ñi nga xam ne ñooy international yi xam yooyu, ñu ñëw ñu xool body yi, xool ndax kii body góor la ndax body jigéen la, ñu xool kii kan la, because mun nañoo indi niiwi n'importe, ñu indi ne kii kii la. Mu nekk loo xam ne ñii daal nañ leen ñu diil ak ñoom, ñu diil ak ñoom moo gën, because ñii ay nit yoo xam ne ay ñu bon lañ, ñu bon lañ, ñu yees lañ. Vision 2020 bi Yaya Jamme doon wax, maa ngi ñaan yàlla vision 2020, fekk Yaya Jamme indi nañ ko ci vision 2020 Mayel Tour ca hôtel Amba, mbaar ñu indi ko jàpp ko teg ko benn place, nga xam ne vision 2020 dina ko fekk Gambia mel ni nam bëggoon mu mel. Moom vision 2020 fekk ko muy jooy ak ñi moo àndal. Mbokka yi, ma di leen di wax ne mission boo koy def, def ko ba mot, booy see ak nit seel ak moom ba mu jeex tag. Yéen a defoon ndam ngeen desire, élection yi ñu ngi ñëw April, wonewaat leen ne yéen a desire. Man daal doomi Gambia ak foo mun a nekk, maa ngi lay ñaan APRC benn single bi gën a bon, benn single bi gën a ndaw buñ ko am ci parliament élection yi. Man sax xam naa ne Gambia bu ma leen ko ñaanee di ngeen ko def, fa ngeen jaaroon, fa ngeen jaaroon December foos di ngeen fa jaaraat ci April bii. Maa ngi leen di ñaan bu APRC am dara, rey leen APRC ci déegin, rey leen ko ci karta yi, rey ko ci gis-gis ba mu dee, ngeen may leen gàcce goo xam ne dinañ xam ne réew mi defuñ fi lu bon. Mbokka yi, ngeen fàttale ku ne ñii nga xam ne ñoo dee ba tey ñuy ut seen niiw ci APRC seen nguur lañ jeyee gisaguñ leen. Mbokka yi, ngeen fàttale ku ne ñii nga xam ne ñoom lañ réeb toroxal leen ñuy ay jigéen ci nguuri APRC lañ. Mbokka yi, ngeen fàttale ku ne ñii nga xam ne ñoom ñoo nekkoon maytu ay jigéen paralyse ci nguuri APRC la. Ma di leen di ñaan mu nekk loo xam ne nañ rey APRC ba mu dee pak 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 pak. APRC daal bëggatuñu mu am Gambia, buñ am dara dara single person bi gën a ndaw bu leen leen may waa APRC. Maa ngi leen di ñaan yoolu waa Banjul, gis nañ ne jóg nañ ñu takku ba dëgër ñu taxaw, ngeen ka nga xam ne coalition bi mun na am ñoom ñooy boolowaat, ku coalition bi fal rek ngeen dem ngeen saatel sandil ñooñu. Ñi nga xam ne waa Bakaw, gis nañ ñu taggu ba dëgër, ma jaare fa sax nuyu sama yaay ju baax ja nga xam ne moo nekk ca Bakaw di madame Diop, nga xam ne gis nañ taxawaayam. Bu ma ne madame Diop dinaa nuyu aji Ami Diatta, nuyu aji Ñimma Diatta, maa Ñimma Diatta, ñu takku ba dëgër ñu taxaw ñu jàppale nit ñi ci barke salaatil Fatiha. Yàlla mun na ko yomba na ko, waaye rey leen daal APRC bu mu amati biir Gambia ci barke la ilaha illallah. Yàlla mun na ko yomba na ko, yal nañu ko yàlla defaral. Fii laay ñëw nag daga suma waxtaan bi ba suba, may nuyu ñëpp ñi nga xam ne ñoo ma toppoon ci suma show bi, di nuyu waa Delmark, di nuyu fépp fu doomi Gambia nekka, di nuyu waa Sweden, di nuyu waa France. Bu ma ne France nag dinaa fa nuyu ku mel ni suma jigéen boobu Banna, yal na ko yàlla defaral jaama ci barke salaatil Fatiha.
yal nako yalla defara jamma mom bama demé jogé batay chaque jour mu ngi ak man djula banna yal nako yalla defara jamma contane na ci ñepp yal na yalla def jamma di wax né ni lañ koy bëgg di défé dal ci saaro online radio every tuesday moy waxtaan bi ñu wax about politique légui ma commencé every saturday ma ñew def stress free yu neex ñu fé ci cafré jërëngeen jëf ba ñu endo